yéene kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf liir bi ñu rayoon te deewul ci hôpital El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack moom la journal Libération xëya ubbil yéene kaay bi bébé jaari la tudd ca poste de santé bu Warja Xaal fa la juddoo ñu ngénte ko tudd ko semaine la ñu ci teg mu am li ñu naan ictère néonatal ñu évacué ko ci hôpital El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack ba ñuy demee fekk ñu fa pédiatre ba aide infirmière ba la ñu fekk moo leen ne xale bi faatu na bind leen certificat de décès ne leen nañ ko yóbbu ca morgue ba ñu jël xale bi ak ay kuusam ki perfusion dugal ko ci keesu madaar bu jeex ñaari waxtuy lëmm libe nee nañu liir bi def na ko ci keesu madaar bu jeex bi baayam di Alhassane Diallo bi mu demee ca morgue ba doon jëli néewu doomam ngir dem denc ji ko ci la déggee xale bi muy jooy mu jaaxle jommi pitaar ci seen kaw jàppante fa ak ñoom ba am sax ci personnel de santé ba ku ko ne demal fu la neex ci la bàyyi xale bi demee police ñu ñëw jàpp aide infirmière bi di ndaw si ne woon xale bi faatu na ba bindaloon ko ab certificat de décès jël ndaw si yóbbu police auditionné ko ba garde à vue ko réew mi quotidien nañu waaye malheureusement bi ñu jëlee xale bi ca morgue ba yóbbu ko pédiatrie dafa far mujj faatu le quotidien xamal ñu ne waa centre hospitalier régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack kenn gënu leen a lekk coow jamono ji coowal politique ak waxi législatif yi ñoo ngi ne kurru ci réew mi ne jasar ci yéene kaay la Sénégal nañu fi mu nekk ni kay bàgg war na mbaam tëj nañu démb des policiers compte à rebours ba tàmbali na Les Échos nañu démb ci guddi ci lañ ko tëj waaye ba ci xaaju guddi gi gaañaa nga ca woon doon lijjanti seen bopp ba ñu demee ba ca cappaandaw la gis nañu ne fukki dossier ak juróom rek la ñu déposé ci ñi doon yëglu doon wax naan ay candidat lañu yéene kaay bi nee nañu am na fukki ci ñoom yoo xam ne xanduñu sax fa ñuy déposé liste yi maanaam bokkuñu ci yëf yi Les Échos mi ngi ñuy xamal it ne njiital parti Pastef di Ousmane Sonko moom la ñu def tête de liste nationale bu Yewwi Askan Wi Khalifa Ababacar Sall bokkal ki bokk di Aminata Touré yéenekaay bi nee nañu jàpp nañu ne mooy jiite liste proportionnelle bu Benno Bokk Yaakaar ci wàllu Sénégal ñoo nga fay dégmati turu Abdoulaye Wade ngir mu war leen a jiite ci jamono ji ñu bari doon xaar Daba Diouf Lamine Thiam wala Woré Sarr Source A xëy di ñu baaxee ni waxtu yu mujj yi demee woon démb bi ñuy tëj des policiers nee nañu waa Yewwi Askan Wi ba 10 heures ci guddi ñoo ngi doon nasaka nocc mujj gi ci la ñu jëlee décision jël Ousmane Sonko def ko tête de liste nationale jël Barthélémy Dias def ko tête de liste ci Ndakaaru jël maire bu Guédiawaye di Ahmed Aïdara def ko tête de liste Yewwi Askan Wi ca département bu Guédiawaye enquête dina kay nañu li bett ñu bari kay mooy alliance bi am ci diggante wàllu Sénégal ak Yewwi Askan Wi ñaari coalition yi taxawal nañ ab alliance ci département yi ba fu waa Yewwi nekkul waa Wallu nekkal ko fa fu Wallu nekkul Yewwi nekkal ko fa journal La Tribune bi nañu xalaas fii la bët yam neen ñi doon xeex ak ŋàññi ko jébaane système bi ñooñee ñoo dem ànd ji tey ak ñi newoon ci système bi Les Échos nañu pexe mi ci Déthié Fall la jóge li ñu ci jublu moo di wër ndomba Macky Sall jàggi ko dóor ci suuf la Sénégal mel ne ku naan ñu ndax dina yombe noone ne waa kër Macky Sall yi ñoom i tooguñu fële ca Sicap journal bi nee nañu Tamsir Soxna ma àndoon ak Bougane Gueye Dany nee na ko fi ñukk ne yekk bu naqari dem ànd ji ak madame le ministre Zahra Iyane Thiam waxtaan ak Tamsir Soxna ba Tamsir Soxna fekk si ko ci Benno Bokk Yaakaar ngir ñu ànd ci élection législative yi journal lay fa nañu booba département bu Mbuur a ngay toj coalition gox yu bees juróom-benn leader ca newoon juróomi leader dem nañu langi ji ci languk Benno Bokk Yaakaar yéenekaay bi nañu maire bu Malicounda di Maguette Sène moo leen dóor science wax ak ñoom waxtaan ak ñoom ba ñu ñëw ànd ak moom ci Benno Bokk Yaakaar am naa yaakaar ne Macky Sall du def njuumte li Alpha Condé def kàddu yi Alioune Tine la ci xët mu njëkk Vox Populi moom jiital Afrikajom Center mu xëy di waxtaan ak waa journal bi ba di leen wax ne bëgg nguur ba far ñaaw ci xare bi Macky Sall waru koo xalaat na génn ci génnin wu rafet ndax xale la te ku ñu naw la ci Afrique ku ñu naw la it ci àdduna bi